leen yokk salaire yi waa léegi man yokk salaire yi arrangé wu ma ne aywa leen ñu dem ñu yokk salaire yi même ñoom bu ñu yokk salaire ñoom dañ ciy bokk ñoom ñooñu doon xeex noonu ak Racine Talla ñoom dañu bokk si yokk salaire bi ñëpp la yokk bi mais c'est-à-dire xeex bi dañ leen mettre au frigo rek daal. mais loolu même au frigo bi li nga koy nekk yëpp ñetti at weer bu jot dañ lay fay lu ma sëkk. waaw mais doo liggéey. au frigo bi ah waaw au frigo bu ñu lay fay diggante bi yow yaa ngi dem di gëstu ji di wut ay diplôme yenn saa yi nga yor sa ab mbaaru xar wala nga yor sa ay tool di liggéey te bu weer dee ñu fay la ah yow au frigo bi bu yàggee moom du baax. léeg-léeg nga am sa ay film documentaire di ko tourné. ah waaw yow tamit frigo boobu. frigo moom baax na neex na. déedéet tam ah. mais tey bu fekkee ne Racine kon li ñu wax pour yow wax dëgg fa yàlla changement moo am na mais quand même waru ñëw lancer le dispositif sur Racine. non xam nga man pour man l'homme Racine Talla en tant que tel dañ ko dénk rek xam nga fii ku nekk bu ñu la dénkee am na nooy doxalee da ngay doxal tamit yenn saa yi mën nga juum man du ma toog fii ne la Racine Talla mosul juum wala du mës a juum non du ma ko wax parce que effectivement mën na juum parce que nit ñi dañ lay conseiller rek di la wax naan la boo defee lii boo defee lii boo defee lii. certainement am na njuumte yoo xam ne yow bëggoo Pape Alé répété ko. non yaakaaruma dina ko répété. non non par exemple yaakaaruma dina ko répété parce que Pape woo na ñëpp ñu daje def na ay réunion ci direction yëpp ah déglu ñëpp de wax dëgg yàlla ak xel mu dal jël temps nag de déglu ay réunion yu gudd ah ay 2 heures 3 heures de temps déglu ñëpp ku nekk xoola caméraman yeeg preneur de son yeeg réalisateur yi ku nekk wax li nga xalaat ak lan nga yaakaar ne moom bu ko defee dina avancer affaire bi effectivement def na ko mais xam nga souvent da ngay am décision yi jël ko moom kan la ci concerté pour jël ko kan la ci waxtaan ak. non décision yi xam nga c'est des décisions yoo xam ne aussi moom naa may kilifa. boo ko demee ba tuddee ko impopulaire quand même. waaw non impopulaire mooy c'est parce que moom dafa waxoon ne décision bu muy jël dañ ci waxtaan ak nit ñi effectivement waxtaan na ci ak nit ñi mais waxtaan bi mooy dafa ñëw indi décision bi daal ne lii de laa fas yéenee def bi ko gars yi dégloo pare mun leen sama ay kilifa ñoo ma ko sant nee nañ nii laa ko bëgg defee xëy na moom sax du ci coobareem ak volonté mais moom tamit dafa am ay kilifa loolu rek la mais man jàpp ma ne moom day ñëw aussi pour vraiment di wàññi ay salaire ak di yàq ay yooyu non parce que ni mu waxee woon bi muy doog a ñëw waxoon na ne moom ñëwul vraiment pour di remettre en cause yenn yi daal wax dëgg yàlla waxoon na ko loolu moom il avait dit quoi. mais li waxoon ak li mu jëfee nii du benn. bon li mu jëfee gum nii parce que il n'est pas tard pour ñu dellu si waat il n'est pas tard man je me dis toujours que il n'est pas tard parce que ñun li ñu woote rek mooy dialogue waxtaan diisoo jéem a trouver terrain d'entente xëy na moom mën nañ ko bañ trouver ak moom mais mën nañ ko trouver ak yeneen kilifa ay kilifaam ak ñeneen ñoo xam ne aussi ils sont ici suñu toogee ñun ñëpp. ngeen waxtaanee ba pare def seen assemblée générale d'information ba pare moom itam dafa génne benn bataaxal di wax ne moom lépp lu muy def da koy jël ak responsabilité pour wane ne moom nëttagul taxawagul pour dellu gannaaw. waaw libre na ci xam nga moom libre na ni man nii lay doxalee mais ñun libre nañu aussi ne ñun textes yi ak règlement yi loi ak charte réew mi lii la ñu may parce que am code du travail dafa am règlement ak ay constitution charte réew mi dafa am dialogue social ak yooyu yëpp am na ay institutions yi toog fi tribunal du travail yooyu dafa am. yooyu tamit ay kii la yoo xam ne ñun mën nañ ci sukkandiku pour wax ni ñun tamit am nañu droit def li ku nekk aussi am nga lu la yoon may mais moom li ko yoon may nee na dafa bëgg suspendre accord bi tey jii par exemple bu nu woowoon nañu dama bëgg suspendre accord bi fii ak mois de novembre décembre bu nekkee ne gis naa ne affaire yi gën a taxaw budget dugg na mu gën a taxaw ma dellu si waat si accord bi loolu mën na nekk nit ñi nangul ko ñu ànd ak moom ci liggéey boobu mais xam nga damay suspendre rek te suspendre bi nag xamoo kañ ngay wàccee daam. da ngay aju waaye kenn xam kañ ngay aju. yaa ko wax de. seen xel da cee tey moo tax il faut que ñu jox leen ay garantie. voilà ma ngoog loolu la daal boo xool ne bu ma demee ba janvier comme budget gouvernement bi at bu jot début année bi lay commencé nangam yooyu bu boobaa ñu àndandoo ñun ñëpp tàmbaliwaat affaire beeg yooyu. xam nga comme loolu garantie yooyu su amoon. mais est-ce que combat bi personnel bi yëpp comme ni nga ko wootee woon fekk si nañ la ci même ci région yi. bon personnel bi léegi-léegi may ñëw ñu ngi may woo ñi nga xam ne ñooy waa Matam ñu ngi may woo waa Fatick démb ñu ngi ci woon ñooñu ñëpp ñu ngi ci woon parce que xam nga affaire salaire moo doy waar képp koo xam ne même bu nekkee ni sax yow sa fit
sa fit mayu la ngay taxaw naan maa ngi ci xeexu li nga xam ne moom mooy wàññim salaire yi mais soo toogee sa kër sax boo xalaatee wala boo waxtaanee ak say njaboot daañ ne la ah papa wala yaay loolu métti na de tar na loolu mais xam nga ne fii nag yenn saa yi doo mën am ñoo xam ne dañuy xaw a ragal waaw doo am sañ-sañ aussi di wax naan ay man xëy na yàlla def na man maay coordonnateur collège des délégués bi nattu la ba ma yàlla teg man loolu man la revenir mais depuis démb ak tey léegi comme loolu man la revenir nag ah bon je suis obligé rek. oui depuis démb ak tey seen déclaration beeg yooyu ñu bëri di ko bàyyi xel lan nga subir est-ce que subir nga ay pression. non subir ma benn pression parce que su fekkee ne texte yi ak règlement yi di mu la may yow en tant que coordonnateur du collège des délégués yoon may na la nga war a wax ni man d'accord ma si lii wala ànd ma si lii am na ñoo xam ne ñu ngi biir syndicat bi ak yooyu ñoo xam ne ñoom mënuñu wax si loolu parce que ci lañ bokk. waaw duñu ay délégué syndical yoon mayu leen ñoom parce que tey jii su nekkee lu mel noonu am na yoon am na ak sart yoo xam ne moom war na mën a ñëw taxaw si kanam direction bi ni ko kii lii la ko yoon may ak lii la ko yoon may par exemple même dans le cadre du travail su nekkee délégué syndical nga am na ay heures yoo xam ne yow yoon may na leen ne yow heures yooyu da nga ko war a jagleel li nga xam ne moom mooy personnel bi di dox si lépp loo xam ne moom mooy doxal kër gi. waaw ngeen amoon ci moom 2 mois juste ngeen ne dafa bëgg a indi na daanaka ab crise ci biir RTS kër gu toll ni RTS loolu day jaaxal xel ju bëri ah. waaw kër gi nag moo bëri bayree quoi xam nga kër gu bëri bayree kër gu siiw aussi loolu la rek même bu kenn sëqatee si dañ naan kër ga ma ngay tasaaroo mais kër ga. mais nangu nga ne crise am na. nit ñi ña ngay làqo ña ngay liggéey ña ngi nekk si li nga xam ne moom moo leen war ku nekk yaa nga ca xëy na boo demoon ci biir kër gi nii sax doo mën a xam ni am na loo xam ne xew na wala yooyu parce que nit ñi parce que ba muy gën a fort aussi nit ñi di nekk naan Racine Talla li jàppal bàyyil teewul nit ñi ne kon seen liggéey normal daal mais ça n'a rien à voir ak tey man mii tey su nekkoon dama war dem liggéey tamit wala ma war dem def journal wala reportage dama koy def rek ci professionnalisme ci li nga xam ne moom mooy li nga xam ne moom laa cëroo ak ñoom ñu war ko def c'est que frigo amul en réalité frigo existé wul c'est-à-dire ay wax la yoo xam ne nit ñi dañ koy mbubboo bu nekkee ne bëgg nañu indil problème nit mais nit mënul nekk ci frigo journaliste mu nekk frigo. parce que ñu bëri docteur ñi nga xam ne dañ leen yóbboon frigo liggéeyu toon même fekkee ne ñi ngi doon jot seen salaire tey ñoom ñëpp mesures yu ëpp yi ni xam ñi ngi koy gën a apprécier le nouveau xam nga dama lay wax benn affaire dama lay wax benn mbir liggéeyu journaliste du liggéeyu génn télé amul benn journaliste boo xam ne ba ngay dem ñu lay jël ci ab liggéey dañu la yow boo demee da ngay toog rek présenter journal ngay def loolu amul fet journaliste ba leen jël da leen jël ni leen ay journaliste ngeen da ngeen war a dem reportage da ngeen war a jàpp ci journal bi sa morom buy journal da nga ko war a jàppale su amee émission nga war ko mën a def da nga koy def su waree am débat wala leen da nga koy war a def am na ñoo xam liggéey nañ télé ba retraité mosuñoo génn ca télé ba ay reporter lañ fa mos a nekk da ngay dégg seen tur mooy mosoo leen a gis sama mel ni ab caméraman buy filmer rek soxlawul ngay gis caméraman bi naan kii mooy Germaine ndax moom loolu du liggéeyam moom loolu du cërëm dégg nga fii nag léegi dafa xew ne ku jóg rek ni damay génn télé boo mënul génn télé sax nga teg sa ab taabal créé ab YouTube toog fa naan xool